voilà jërëjëf mbokku téléspectateur u seen télévision Sumo TV alors dégg ngeen kàddu yi nga xam ni moo fi jot a jëpp jël éléments yi nga xam ne nii di éléments yu am solo ku ci mel na Tafa Sarr ak góor gi Alaaji Sarr ak ki nga xam ni mooy Gunne Sarr rawatina Baba Sarr alors ñu ñëwaat ci ki nga xam ne nii mooy Matar Sele Sarr ba tey dafa bokk ci famille Sarène bi donc ñoom ñoo waral tour bi di ay grand yoo xam ne nii vraiment grand yu bëgg famille bi grand yoo xam ne vraiment ñi ngi accompagner famille bi wax dëgg yàlla ñu may fit di ñu may doole bëgg bu baax a baax alors donc Maxu ñu bàyyi la nga nuyoog téléspectateurs yi ñuy seetaan ñu doog a daal ñu waxtaan nag tuuti njëkk ci wàllu tour bi nga xam ne ni moo ñu tax a jóge Ndakaaru ñëw fii ndax gis nañ sa taxawaay ci Thiarène gi. Somo ñu ngi am mbégte di am kontaante bu baax a baax di la sant te di la ñaanal yàlla yal na yàlla gën a suturaal jàppale la fi nga bëgg a yóbbu famille bi ak mbokk gi yal na la ko fa yàlla yóbbul ndaxte nit def lu baax rek lañu koy doyee. nit kenn lekk ko kenn naanu ko njëriñ lañ koy doyee du leneen te xeetam boo jëlee say bagage def ci sa kemtalaay kàttan def ci sa propre moyen ñëw fi kon wax dëgg yàlla ku ñu war a sant nga gërëm la ndaxte lii ñeneen ña tëdd ca kër ga ci lii lañu koy déggee et man nag Thiarène yàlla moo ma dimbali ma bëgg leen ci sama xol ni may faral di waxe naan ndeereen dama leen bëgg mais noonu laay waxe Thiarène noonu laa leen bëggee rawatina nag yéen ñii nga xam ni yàlla def leen nattoo Gora Sarr jur leen wala Issa Sarr jur leen wala Alaaji Sarr jur leen ngeen ak waa Ndeereen ngeen nekk benn biiru seex bu nga xam ni moom moo waral daje Thiarène bi ak Ndeereen looloo ko waral et man nag mën naa wax ni li ma ciy wax mënul bare ndax li tax mooy benn côté bi dama leen di jaamu ndax sama yaay moo waral loolu maa ngi leen di sant di leen gërëm di am mbégte mais tam may digalee tam ñi nga xam ni ñu ngi bokk ci daje bi ni ñu góorgóorlu ñu jàpp ko ñu xamal ni seen bopp ni daje bi seen alal la te xeet dafa xew te ñoom ñoo ko xewal ba nit ñi di leen ci roy donc nit doo nekk ci benn affaire ba nit ñi du la ci roy ngay teggi sa tànk kon loolu lu am solo la ñi bokkul nañu ñëw bokk si ñi bokkoon nañu gën a feddali seen kóllëre ak seen i mbokk ndax koo bàyyi ku ne mu nekk ci mbokku jàmbur bu sañoon ànd ak ay mbokkam boo àndawul ak say mbokkee da ngay perte kon nit day ànd ak ay mbokkam loolu daal laa leen doon ñaaxe di ko ñaaxee waa Jagle di ko ñaaxee waa Mbaan gi di ko ñaaxee waa Témey mën naa wax di ko waa ñaaxee waa Caabax di ko ñaaxee waa Dakar ba sa naak shot ñoom ñëpp nañu góorgóorlu ñu ñëw jàpp seen mbooloo xam ni mbooloo mooy doole te itam lii du lu ndaw lii du lu ndaw ñëpp ngi leen ciy roy nag boo xoolee ren man mii bi ma ñëwee Mbaan ak léegi fekk naa fi ay fukki daje famille kon loolu mooy wanal ni ñoom ñu ngi leen di roy taxaw nañu seen kanam taxaw nañu seen gannaaw léegi nag ñoom ñi moom seen mbir nañu góorgóorlu ba duñu perte et ñuy sante itam Baye Alaaji Sarr bu baax a baax ndax gis nga mu wérul te mag la waaye gis nga fu xale yi taxaw na fa ngir bëgg a mbokk gi avance sa kanam di sant bàjjan awaloo mais tam moom itam gis nga taxawaayam moom noonu mu mel noonu la maire Fancub Deere tam mel moom itam taxawaayam ñoom ñooñu ñu ŋànk seen mbokk yi lañu ñu ŋànk seen i ay mën naa wax ni seen i doom ndaxte li tax mooy ñoom ñooy bàjjanu groupe bi kon nag ñu ngi leen di sant di leen gërëm di am mbégte di la ñaanal yàlla fu ñu mën a toll ndax nii rek nga mën a mel ndax li tax nii nga mën a mel mooy léegi tudd naa baay ak yaay muy Abi Suuxa Sarr ku ne xam na ni moo wàqi Thiarène ba mu yaatu moo defar ba ñëpp ñëw dëkk mu nekk ak ñoom boot leen uuf leen rogganti leen te xeetam ku ne xam na ni Baay Góora yàlla da ko dimbali woon dafa neex a bëgg boo ko gisee sa xol day sedd guy mën na sañse xam na nu ñuy waxee baax na yiw na julit la loolu la yàlla defoon ci Baay Góora kooku ñooñu bu ñu la indee ci àdduna nga gane àdduna yow seex nii rek nga mën a mel baax rek la ñu leneen daal loo def lu dul baax moo nuy jaaxal waaye baax non moom sa cëra yal na la yàlla suturaal te jàmmal la jërëjëfati. jërëjëf mbokku téléspectateurs yi kon donc dégg ngeen ni nga xam ne ni moom la ko Matar Sele Sarr waxee muy kàddu yoo xam ni kàddu yu am solo la ñoom nag ñoo xam cosaan comme ni ma ko waxee sànq Tafa Sarr ni ma ko waxee aussi muy cosaan bi nga xam ne tey ñun xamuñu ko te bëgg nañ ko xam te ci ñoom ñi lañ ko mën a xamee ñu nekk ñoo xam ne aussi dañoo oyof tey loo xam ne tey dañu ko waroon jël teg ko suñu loxo ñun ñi gën a tuuti mais ñoom ñoo koy doxal ndax barki démb dama toog ba yàgg Tafa Sarr gaari otoom ànd ak Mbaye Sarr ñëw sama kër ne ma tour bi mi ngi ñëw
loo xam ni man mosuma ko yaakaar ci sama àdduna préparel nga ñëw dem mu demaat kër Baaba kër Baara kër El Hadj ñëpp ku nekk dem na ba sa kër kon loolu OFTL ak bëgg ñoo boole kon yàlla nañu yàlla may ndam ci loolu yàlla nañu yàlla suturaal yàlla na fi yàlla bàyyi yéen it wax dëgg yàlla taxawaay bi am na solo maxu suñu kàddu bu mujj mooy diggante bi nga xam ne nii mooy kër Momar Sarr yoon bi xaw naa am na difficulté trop xaw naa métti ngay profité wax ko état bi waaw loolu maa ngi koy wax état bi nañ ci dimbali def si kemtalaay kàttanam te bu nu dimbalee boppam la dimbali ndax population bi nekk mbaan jëm jagle jëm téeméer ñooñu ñëpp ba ci indien yi bu yoon woowu baaxee wax dëgg yàlla boppam la ko defal ndax dina dimbali koom-koom bi dina dimbali jeunesse bi dina dimbali waa dëkk bi kon nañu si dimbali yoon wi nu mu gën a gaawee noo ngi leen talal loxo di leen ñaan yal na leen yàlla suturaal ba ñu godarooneel ñu ko defal ñu ko ni ñu ko bëgg yal na ko yàlla def bi jaay nabil Moustapha jërëjëf Sarr ñu ngi lay sant di la gërëm di sant bu baax aussi képp nga xam ni yaa ngi sant Sarr mbaa nga sant Der teew ci bés bi nga xam ni tey moo ñu tax a jóg jëlee ñu fu sore indi ñu fi defoon nañ ko daawaati jeeg def ko daaw def ko ren di sant aussi di ñaanal yàlla ki nga xam ni mooy Fally Wade mi nga xam ni ndeysaan amoon nañu ay jotaay yàlla def na ren fekk moo ko fi yàlla na ko yàlla xare àjjana Fally Wade mu nekk koo xam dafa taxaw woon mbaan ndax foo gisee xew-xew même ni suñu caareen bii nii moom santul Sarr de mais tey bu ko fi fekkoon tey da ngay gis day ñëw jàpp ci organisation bi Fally Wade kenn demul mu des yàlla na yàlla xare la àjjana yàlla na suuf seddee sa kaw di sant ma waaye dawlu yi nga xam ne tamit ñoo fi jógee di wax ñëpp nag kon nag tour baa ngi noonu si kanam incha allah dinañ fi jibal ay waxtaan yoo xam ne waxtaan yu am solo pour delloo si nit ñi xamal leen seen cosaan kon Ibou ñu topp ma ba ci kanam ñu daal dellu siwaat ci leneen. asalaamaaleykum mbokki téléspectateur Somo TV kon ñu dellu si waat rek di continuer ci interview yi nga xamante ne moom lañ ñëw tey ci tour de famille bu mag a mag bi nga xamante ne moom la waalo yi def fii ci Mbane kon bi ñu laajee ñi nga xamante ne ñoo sant Sarr laaj ñi sant Wade kon nag góor gi Der ñu ngi lay ziar. yàlla nangu ziar salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu seen turu seen sant di leen ñaanal yàlla seen yoon bi yàlla na ngeen ñëw ak jàmm delloo ak jàmm kontaan nañu lool wax dëgg yàlla ci dara xewagul ñu ngi kontaan ci yéen bu baax a baax fii ngeen ñëw tey mooy Ndeereen ak Caareen Ndeereen ni ngi nekkoon nii Caareen nekk nii ci benn côté kon ñoom sunu maam yi duñu yàgg dëkk sunu baay yi duñu yàgg ànd kon daal ñu ngi ñaan yàlla rek ànd bi yal na ko yàlla yàggal kontaan nañu ci yéen sunu jigéen yaa ngi nii ak sunuy doom ñoom ñëpp wax dëgg yàlla ñëw nañu jóge Ndakaaru ñëw fii ci Mbane tey wax dëgg yàlla kontaan nañu lool booy kontaante gi ëpp tax xale yi daal ñu ngi leen di gërëm lool ñu ngi leen di sant lool ñu ngi leen di ñaanal yàlla yal na yàlla barkeel yal na yàlla jàppale leen sunu doom yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Mbane tey di Caareen ak Ndeereen di organiser lii nga xam ne mooy xew-xew bi tey sunu doom yooyu ñoom itam kontaan nañu ci ñoom yi nga xam ne seen yaay dafa sant Der wala seen yaay dafa sant Sarr ti ñëw fii nga xam ne dëgg la ñoom ay jaam lañu ñu leen di wax sunuy jaam wala ñoom ngeen leen di wax sunuy jaam wax ñëgg yàlla ñooñu ñoom itam barka démb ba léegi ñu ngi ci xew-xew bi ñu ngi organiser ñu ngi defar rek la nit ñi lekk ba regg kon ñooñu ñoom itam sunuy jigéen a leen jur ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm ñu ngi leen di ñaanal yàlla kontaan nañu daal bisu tey moom bégte la yal na yàlla jàppale leen affaire bi yal na ko yàlla yàggaleeg jàmm alhamdulilahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf góor gi Der suñu dégloo say kàddu maanaam li nga xamante ne moom la fi mag ñi bàyyi woon bàyyi jël ko di ko doxal tey yéen ngeen di ko doxal ba tey seen i doom seen i sët ak soxna yeeg ñëpp di ko doxal loolu ban yëg-yëg ngay am boo ñëwee gis mu demee noonu ban yëg-yëg ngay am yow. waaw yëg-yëg bu rëy rek yëg-yëg bu rëy bu kontaante bu nga xam ne sunu waajur yi ñoom ñoo ko daan defal ñoom bi ñu koy def ñu ngi ko tudde woon wàjju mooy nga jël say ak say soxna ngeen dem ca àll ba ngeen dem foofu ngeen rey seen xar wala ngeen rey seen nag ngeen ànd foofu ngeen yendo bu léegi nag bu mujj xale yi nga xam ne ñoom ñoo sunuy doom ñoom ñu koy def ci biir kër gi kon ñooñu kenn mënu leen fay ñu ngi leen di ñaanal yàlla na ba yàlla jàppale leen li ma lay xamal daal lii daal yëg-yëg la boo xam ne yëg-yëg bu rëy rëy la kontaan nañu yàlla xam ne ni di leen ñaanal yàlla rek waaw yow yaa daan góorgóorlu di def léegi na yow dañu naan la toogal ñu defal la kon ñooñu kenn mënu leen fay yal na yàlla jàppale leen
waaw toogal ñu defal la yal na yàlla jàppale leen sunu doom yooyu ñu ngi leen di gërëm ñu leen sant di leen ñaanal yàlla yal na yàlla jàppale leen kontaan nañu ci ñoom wax dëgg yàlla nun dara waratuñu lu ñu lay wax bu ñu dee dem sax ñu jox la dindi paas jox la ne la noonu noo lay paasal noo la booy ñëw noo lay paasal booy dellu noo lay paasal ñoo ne nag jar nañu sant ñu ngi leen di ñaanal yàlla yal na yàlla jàppale leen asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw léegi sa kàddu gu mujj li nga xamante ne mooy télévision bi nga xamante ne mooy télévision Somo TV bokk ci si waalo waalo yi di télévision waalo waalo yi bokk ci waa Thiarène ñëw tey indi lii nga xamante ne daal di ànd ak caméra maanaam yëpp daal di ñëw ànd ak ñi nga xamante ne ñoo war a ñëw tey ji ci liggéey bi nga xam ni télévision bi télévision askan wi la waaye télévision waalo waalo yi la tey jii lan ngay wax télévision bi nga xamante ne ci yéen la bokk muy Cheikh Sarr di doomu Alaaji Góora Sarr di Somo TV. di leen sant di leen ñaanal yàlla ndax Cheikh yaakaar naa ni carrière am lu bari def na ko fii ci biir Mbaan waaw carrière am lu bare def na ko fii ci biir Mbaan ku ñuy wax ba ñu tuddee ko Cheikh Kout Sarr moom la ñu ko daan wax fii ci Mbaan Cheikh Kout Sarr la ko ñëpp a xamee fii ci. moo waraloon tur boobu ñu naan ko Cheikh Kout Sarr. waaw Cheikh Kout Sarr rek li ñu ko la ko xale yi doon wax Cheikh Kout Sarr la ko xale yi doon wax ci wàllu xëy na mbaax ak yooyu ndax moom ñii xam nga ni yàgg xale ndawam mën na bëri yëngu-yëngu mais yàgg day ñibbi foofu boobu c'est que ne sa ndey dafa baax sa baay dafa baax say mbokk yëpp baax mën nga am yëngu-yëngu xale mais yàgg da ngay ñibbi kon nag bu mu ñibbisee gis nga ko tey mi ngi ànd ak ay bokkam lii nag jor na sant waaw bu mu nekkee fii daal Cheikh Kout Sarr la ñu ko doon tuddee léegi nag ñibbi na sa ay bokkam kon nag asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaw góor gi der may ma tuuti rek góor gi der xam nga ba ma ñëwee ànd ak moom man dama di xaritam ñu yàgg lool ànd di liggéey lu ëpp ñaar fukki at man ak moom ba ma ñëwee nag ñi ma gàttandu ci dëkk bi yëpp dañ naan ma yee ànd nga koo xamante ne li mu def fii ci dëkk bi li mu def fii ci dëkk bi kon bu ma ñëwee tey dékk la sama micro nga may wax Cheikh Kout Sarr googu lu ko waral moom laa bëgg rek waaw may ma tuuti rek sëñ bi. Kout Sarr boobu Kout Sarr. asalaamaaleykum mbokki téléspectateur Somo TV waa diaspora bi ñu nuyuwaat leen mbokki Sénégal ñu nuyuwaat leen kon nag boo leen ma gisee fii tey ak ni ma nee sarax ci biir dex gi lii dama ko yàggoon dégg Somo TV di ma ko wax mu mel ni léebëg lippoon ci man ma daw ay kilomètres yu bëree bari naan waay waalo sori na di découragé waaye ba ma accès lépp li nga xamante ne découragé woon naa ko encouragé na ma ndax fii ma dugg tey ci dex gi ak brise bi nga xam ne xaw ma nuñ koy waxee am na nuñ koy waxee ñoom gune njas man ma naan brise parce que man Dakar laa jógee ca mbeex ma man brise laa xam fii nag dañ naan jas bi nag moom boo ko dee nooyi defe naa ne mooy air pur bi nga xamante ne day wéral say cër nga am nooyi goo xam ne nooyi gu mucc ayib la kon nag fii ñu ñëw tey ci dex gii ci Mbaan mu doon dex goo xamante ne ñëw waalo ba génn Mbaan te ñëwoo fi def nga erreur bu rëy te kan jàkk moo fi nekk man ba ma ñëwee nuyu naa ko ndax Somo TV jox na ma bagage yi nag nee na ma booy dugg ci dex bi da ngay nuyoo ndax gan nga fi nuyoo boo xamante ne nuyu borom dëkk bi nuyu borom dex gi ànd ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo cosaanoo fii di waa Mbaan Gune Sarr kon nag Gune ñu ngi lay dékk suñu micro ñun waa Somo TV nga wax ñu li nga xam ni moom moo am fii ci dëkk bi ak fii ci dex bi. waaw balaa maa wax damay jox sama kilifa Samba Sarr bu ko defee mu wax ba pare ba daal di continuer. waaw loolu dinañ la ko nangul ndax ku amul kilifa jinne di sa kilifa yow da ngaa mës a yaru kon kilifa gi yegg si nii jege si ma tuuti bisimilah. asalaamaaleykum jërëjëf tur bi ak sant bi. Samba Sarr jërëjëf Gune Sarr la nga ma jox ci rëbb nga ma delloo mais maa ngi ziar ñëpp di leen ñaanal yàlla di sant yàlla bu baax a baax bu mu retourné waatee tuuru famille bi Thiarène Ndérène alhamdulilah sant yàlla lu war la nga wax mooy dëgg parce que cosaan daf di la nga xam ne lu war la si nit man wax dëgg yàlla plus de 81 laa ñëw laa jóge fii fa laa defee sama jeunesse yëpp wax dëgg yàlla mais dex gi ne gën naa fi sangu lu ma 30 ans et quelque vraiment sant waa retour waa Dens maa ngi sant yàlla bu baax a baax di ñaan yàlla aussi tur bi yàlla suñu borom bi saxal ko comme suñu maam yi ñu ko doon defee ak suñu baay nit ñi buñ ko mujjee ñun famille Thiarène Ndérène sant yàlla bu baax maa ngi kontaan naa trop dama kontaan ba mënuma wax vraiment kontaan trop ci chaîne bi aussi quoi. waa Samba Sarr xam nga dañoo baaxoo ñun sénégalais yi ak fi ñuy dégg lépp ñu naan état continuité la yéen ngeen jël famille bi ngeen xamante ne mooy famille Thiarène ak famille beneen bi nu mu tuddati Ndérène
ngeen jël loo xamante ni maam yi ñoo ko fi defoon bàyyi di ko doxal yéen doom yi ngeen ñëw ba ci sëtaat yi sëtaat yi ngeen ne lii duñ ko bàyyi mu réer ndax puso la boo xamante ne waruñu ko bàyyi mu réer loolu nan ngeen ko mën a gérer ba nga xamante ne toujours mu ngi continuer. waaw alhamdulilah comme am nañu ay kilifa yoo xam ne ay mag ñi nga xam ne ñu ngi suñu ginnaaw ñun xale ñu gën a ne xale ñu aussi ñu ngi xool si ñoom royukaay la yàlla suñu borom def ñu continuer ko puso bi moom bu mu réer si ñun quoi vraiment kontaan nañu sax et puis daañu jàpp parce que bon ñëpp a trouvé nañu Ndiaglé Thiabax Témé Dakar ñëw vraiment trouvé waay mbay rafet la pour neex la et puis yëg-yëg la quoi vraiment te yàlla suñu borom yàlla ñu yàlla dooleel yàlla rek moom mën yàlla suñu borom dooleel ñu xëy na nag tour bi peut-être que bu dee si tund bi peut-être tour Thiarène bi ak Ndeereen bi moom la ñu mën a wax ni tour mooy kii lu ñu wax rek parce que bon kontaan naa ba nga xam ne daal lu ma mën a wax daal dama kontaan quoi. dëgg la ñun sax ñu ngi yëg kontaante gi ci sa biir wax waaye bi nga ne da nga gëj a dugg ci biir dex gi 30 ans nga ñëwaat dugg fii ci année 2024 bi lan nga yëg. non lu ma yëg moom vraiment dama am mbégte en même temps dama am la nga xam ne dafa mel na comme sànq rek sax bu ñu nekkee maa ngi wax père Gune ni ko man kii naa mun ma bul sax jéem a dem te sangu ko te comme ni mu waxee nii te da la nga xam ne trouvaille parce que man fi laa juddoo fi laa yaroo doon jàng alxuraan fii plus de 16 ans dellu dem Dakar depuis 81 laa dem Dakar ba léegi peut-être bu ma ñëw gàmmu wala ay yeneen ay programme dama ñëw rek ñëw dem xool dem mais alhamdulilah sant yàlla yal na yàlla def mu fekk waat ko ba ñëw sanguwaat bi incha allah. jërëjëf El Hadj Samba Sarr ñu ngi kontaan ci yow Gune nag dafa doon koo xamante ne dafa mën a joxe cër lool doon gone goo xam ni respecté na mag ñi respecté na ndaw ñi ku fonk diineem la ku fonk lislaam la kon nag Gune kon yow mën nañ laa jox kàddu gi léegi. salaamaaleykum waaw maa ngi lay nuyu Samb yow suma xarit nga tey boo ma joxee micro pour ma wax dinaa wax waaye balaa ma doon wax mooy comme ni ma la ko waxee damay jox samay kilifa ñu wax ba pare man ma doog a wax. fii di suñu dëkk di Mbane nag ñun fii la ñu am waa Dakar gi ñu nekk dañ fa nekkoon pour liggéey suñuy bàyyi ñoo fa nekkoon ñu juddoo fa mais ñun après ci di lañ ñu xamal te xam nañu tamit nit ku nekk sa cosaan rek mooy dëgg quoi tamit waaw dex gii nag moom suñu dex la ñëw nañ fi ay yoon xam nañ ko miin nañ ko tamit xam nga waaw toujours mooy li may wax rek Sénégal surtout rawatina dëkk bi mooy waa di Mbane nga xam ne ñoom noor ak nawet dañuy bay toujours moo li ma waxoon ci njëlbeen ba ci sama invitation bi nga defoon bu passé dama ne woon état na xool nu mu jàppale dëkk bi parce que tey waaw am nañu noor am nañu nawet xam nga ma la ñun bu nooree dañuy bay xam nga la bu nawetee tamit dañuy bay mais suñu problème chaque jour ñun fii Waalo mooy problème bi nga xamante ne si moom la ñuy manqué mooy matériel bu ñuy liggéeyee xam nga fii nee nañ ku ñu pousse rek da ngay tàkk quoi xëy na nag ñu ngi jéem waalo gis nga jigéen ñee góor ñëpp ci liggéey lañ leen xamee fii xamee wuñ leen yaafuus xam nga la bu dul dara tamit ñu ngi bay ñu ngi dundee mais dañoo bëggoon li ñuy bay di ko dundee tamit Sénégal yëpp xëcc ci te Sénégal bi pour mu xëcc ci il faut que état tamit dugal ci loxam tuuti fekk si ñu ci li ñu nekk ñun ñu may ñu si dool tamit ñu gën a avancé waaw fi ñu toll nii gars yi am nañu ay problème matériel yi nga xamante pour irriguer bu dee noor bi di nga mën a dugal machine yoo xamante ni di nga pomper ndox mi mu dugg ci dëkk bi nga bay manqué nañ te ñu ay ni ko gaañu di waxee baykat affaire yi ñu bayee ay jiwoog voilà engrais yeeg yeneen affaire yi waaw li nga xamante ne moo yore mbay xam nga man comme Dakar laa ne woon waaye bi ma ñëwee man découvrir naa xam naa ne man dama war dellu si waat fii pour mën a bay ñii samay rakk lañu ñii samay mag lañu ñii samay jarbaat lañu xam nga kon donc wax ji mën na bañ a bari parce que ñun ñëpp dañoo war a wax tey parce que gis nañ li fi nekk du dëgg kii suñu rakk di Cheikh ñu naan ko mu nekk Somo TV moo yor télé bi tey moom moo ñëw mu ne pour ñu wax kon dañoo war a wax tey lii nag moom mooy suñu problème ñun Waalo tour bi nag comme ni mu ko waxee moom it xam nga moo ñu gën a andi suñu tour famille la boo xamante ni si ñu ngi jógee Dakar ñu dajeeg waa dëkk muy waa Mbane ñu mën a ñëw def daje boo xam ne dañuy toog ñu nit di waxtaan suñu biir parce que comme dañoo am gouvernement bu bees te ñoom gis nañu ñoom dañoo bëgg kuy liggéey ak ku koo xamante ni si tamit bu ñu la jàppalee nga dem ñoom ñu bëgg ñun dajaloo waat ñun tey pour ñoom it ñu mun ñu fexe gis reconnaître ñu mën ñu jàppale ñu nit ñu mën a liggéey si. waaw yow doguma la fii nga ko waxee ci télévision bi nga xamante ne moo di Somo TV di télévision askan bi di dox ci social di dox ci lépp loo xamante ne day jëriñ askan bi mu tàng mu taw mu naaj du ñu sàngoo suñu mbaaj rek daal ne ñun suñu yoon nekku ci dañuy dox ci li nga xam ne mooy yitee askan bi démb bi ñuy ñëw ñu gis yoon bi naqari na lool tali yi ñu ngi koy defar mais am na foo xam ne yegg seegu fa te war na yegg si ba fii ñu gis loo xamante ni yaa ngi koy waxaat léegi ci wàllu mbay mi te ñun état bi nga xamante ni mooy président Diomaye Bassirou Diomaye Faye jiite ko ànd seeg le premier ministre Ousmane Sonko ñoom li ñu wax mooy
mbay mii dina dox dinañ ko doxal dañuy dundee li ñuy dundee fii lañ koy bayee kon booy lancer appel lan ngay lancer appel état. waaw kay jërëjëf ci fi nga ma laajee léegi nii parce que yoon mooy tax nga mën a dem di ñëw tey ji tali bi ngay wax noonu buñ si jàppee rek sax nit ñuy jógee Dakar dañ gën a mën a ñëw di bay si fii pour mën a gën a mën a defar réew mi mais bu ñu amul tali yu baax yi ñu mën a demee di ñëw tamit loolu daf ñuy xaw a waaw pénaliser kon donc il faut que état jàpp ci li nga xamante ni si ñun mooy suñu jooy mooy suñu soxla pour ñun ñu mën a tamit liggéey quoi waaw comme que ñun dañ ne liggéey lañu bëgg ku koy def ñun liggéey lañ pare nañu dañu see fekk sax pour ñoom it maanaam ñu gën a ñëw participer ci rek la. jërëjëf kon Gune yaakaar naa ne sa appel bi nga lancé le président Bassirou Diomaye Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko te ñoom ñu ne jubbanti lañ nekk fi mu toll nii te ñu ngi ci te xool Ndakaaru ni mu meloon ci li nga xam ne moom fu neex waay rek tegoon taabal lu ne nga doon gis dëkk bi enclavé wu ñoom ñu ngi ci commencé di ko dox te yaakaar naa ne lii nga wax nii ñoom ñu ngi koy dégg ndax télévision bii di Somo TV mu ngi ci internet bi dañ koy déglu di ko seetaan ñoom saa su ne kon nag lii sa mbébét yaakaar naa ñoom dina yegg ci ñoom. kon seen télévision bii di Somo TV moo àndaat ak yéen ci li nga xamante ne laay ñëwal nii laay ñëwal nii jege si ma kilifa gi ñu ngi lay ziar nga fàttali ñu tur bi ak sant bi. Sarr laa tudd Abdoulaye Sarr. Abdoulaye Sarr yow da nga ñëw ci tour bi. waaw dama ñëwoon si tour bi. yaa ngi Dakar wala yaa ngi fan. maa ngi Dakar Ndiaye. waaw yow Ablaye man li ma jaaxal mooy yéen fii ni mu mel ni neexee nii ba pare ngeen koy bàyyi di nekk Dakar lu waral loolu. waaw mais mission la rek ndaxte picc ngi si kaw waaye xel maa ngi si suuf dem nañ Dakar waaye sunu xel yëpp a ngi fii xëy na nag dañ demoon yokki doole rek mais tey say ni ñu gisee réew mi nii gëm nañu tey say lépp lu ñuy uti fii mun nañu ko may te am nañ si yaakaar te sunu xel mi ngi si te yàlla nañ si yàlla jàppale waaw ndax ñun fii lañ am fii mooy sunu lépp wax dëgg yàlla tamit comme ni nga ko waxee rek mbay mi nekk na li nga xamante ne tey say lu ñu mayul duñu ko xañ te tamit boo gisee tamit parents yi dem Ndakaaru c'est parce que rek gën a yokk doole bi tamit gën a defaruwaat la rek mais au fur et à mesure fii la ñuy mujj waaw. maanaam laay su ma la déggee da nga ñëwaat ci li nga xamante ne moom la El Hadj Gune Sarr ñëw léegi muy mbay mi kon yéen mbay ngeen am boo leen bàyyee mbay mi fii dem Dakar rek c'est parce que amoo leen lu leen neex ci mbay mi parce que état doon na subventionné li nga xamante ne moom mooy ay jiwu yooyu dafa mel ni daan na yegsi wala daawul yegsi. waaw loolu nag moom des naa si am. mais am na loo ci xam. waaw am na lu ma ci xam. waaw li nga ci xam la ñu soxla ñun waa Somo TV parce que tey jii nii lii ñuy wax ak yow nii day egg ba fi mu war a yegg. lu leer waaw loolu dëgg la ndaxte tamit boo gisee doomu dëkk bi yëpp daw nañ dem Ndakaaru c'est parce que amuñu leen neex fi nga xamante ne fi lañ nekk. muy waalo bi nga xamante ne fi lañ dëkk. yàlla def fi lu ne. def na fi ndox. def na fi suuf. def na fi lu ne. léegi nag boo gisee ñu daw dem Ndakaaru c'est parce que ñàkk am lu leen neex la mais amaana bu ñu amul leen gënal dëgg duñ fi jóg duñ fi buusa mètre ndax lépp a ngi fi voilà mais nag soxla ku ñu dooleel kattanal ñu tuuti ñu mën a ñëw suñu suuf li nga xamante ne tey say li war ñu liggéey ko tey say pour Sénégal njaay ñëpp. dafa mel ni président Diomaye Faye monsieur Ousmane Sonko premier ministre fii ci Waalo ñëwal fii ci Mbaan ndax li nga bëgg ci réew mi yaakaar naa ne am na fii mën nañ fee bay ceeb mën nañ fee bay dugub mën nañ fee bay lépp li nga xamante ne muy légume muy lépp suuf si nangu na dex gaa ngi fi ndox maa ngi fi mais accompagnement la ñu manqué loo xamante ne nii ku ñëw ci sa kàddu rek andi nga ko ci sa wax ku ñëw ci sa kàddu andi nga ko wax ñii bay la ñu am ñun waa Somo TV ñu ngi lay lancer appel di la woo ngir nga ñëw fii ci Mbaan fii ci Waalo ak feneen ak li ko wër nga jàppale leen ci wàllu ji accompagner leen ba nga xamante ne Ndakaaru gee ni mu xate marchand ambulant yi ku nekk ngi jaay ku nekk ngi jënd te defe naa ne loolu moo leen fa yóbbu te ñu ngi bàyyi fii loo xamante ne moo ëpp loolu doole fop kon nag jërë ngeen jëfati jërë ngeen jëf laay sa kàddu gu mujj. waaw sama kàddu gu mujj rek mooy ñu dimbali ñu surtout wàllum télé bi diggante Kër Momar Sarr bëri saa tool am nañ si bëgg nañ ñu dimbali ñu si defar ko pour maanaam dem beeg dikk bi yomb. ndax tamit comme ni ñu ko waxee rek amuñu lu dul fii moo ñu gënal lu ne mais boo gisee ñu bougé rek c'est parce que li nga xamante ne yittewoon nañ ko lépp amuñu ko fii kon nag day say fii amul lu mu mënul defar si Sénégal ndax lépp a ngi fi sable baa ngi fi ceeb baa ngi fi njambi gaa ngi fi lépp a ngi fi kon nag li ñu soxla rek du lenn dul ku ñu gën a teg loxo ñu mën a liggéey suñu réew
ñu mën a liggéey suñu réew. jërëjëf Laye ñu ngi kontaan ci yow bu baax a baax a baax ki nga xamante ne mooy suñu doyen di borom Somo TV di suma DG fii mu ma indi tey neex na ma lool man yaakaar naa ne nag man su ma ñëwee ci yu mel nii moom daf may bëgg dénk micro bi rek ne ci dex gi waaye man dex gi moo ma gën a intéressé kon nag Somo TV jëlal micro bi bàyyi ma dugg ci ndex gi. voilà jërëjëf ba tey comme ni ñu leen ko waxee léegi mbokku téléspectateur u seen télévision Somo TV alors dégg ngeen ko kon donc gars yi mun naa leen yeewi ngeen dem sëmbi ma dese ñaari éléments yi kaay munoo dem mbay kon mbay sa teewaayu waalo lan la. waaw sama teewaayu waalo maanaam dama ñëw sama dëkku maam ma jóge bu ma ñëwee sama dëkku maam tamit il faut ma dem si dex bi dugg si tool yi fépp fu ma war a dem dama fay dem parce que man Dakar laa nekkuma waalo tey jii damay profité fépp fu ma war a dugg ma dugg fa dem si armée yeeg lépp ziyaare ji xam nga parce que dem fii gëj bu mu fi ñëwee gàmm moo jot wala dara xew moo tax ma ñëw fii mais comme que am naa chance ñëw fi tuuru famille damay profité quoi. dugg waaw dugg si ndox bi waaw seetu mbokk yi lépp. dellu cosaan waaw dellu cosaan. xam ne fii mooy suñu cosaan. waaw moo tax lu ñu mën daal dinañ ko def waaw. lan ngay wax ñi nga xam ne ñoo nekk Dakar rek ba ñu dugg ñëw seet seen. waaw mais ñooñu dañoo xam parce que man bu njëkk ba may nekk xale dam na doon wax waalo ma ne waalo du mu fa dem di wax laa mais ba mu ko ñemee benn yoon. booy xool 2007 laa fi soogaam ñëw. ba ma ko ñamee sa gàmm wala lu xew waalo dinaa dagg sama paaj ñëw bu dul dara sax dinaa dagg sama paaj ñëw visiter xool fii nu mel delluwaat xam nga daf yi baax nga ñëw sa dëkk maam xam nga lépp li nga fa war a lijjanti nga lijjanti ko ba am fa dara mi nga xam ne boo ñëwee di nga am dalwaay fooy nekk kii parce que samay mbokk kase fi fees. waaw parce que tey jii nii chef de village bi sama maam Bakar Alsaan la woon tey jii moom moo dem. tey jii ku fi nekk sama mag la parce que sama papa fi nekk mais sama papa Dakar la féetee mais léegi daf fi bàyyi sam benn mag bi nga xam ni bu tudd Matal moom mooy chef de village bi lépp lu muy def day woo paa bi ba pare lu mu ko wax loolu lay jëfee waaw. jërëjëf Mbaye rafetlu nañu kàddu gi acca ñu jëlaat élément bi nga xam ne moom la ñuy mujjee muy Jeewa Sarr di gars yi naan ko oustaz lan ma waral oustaz bi ñu lay woowee d'abord. turu oustaz bi nag moom wax dëgg fa yàlla. non oustaz nga kon. waaw dëgg la moom. voilà wàcc daanu si gën a gaaw turu oustaz bi nag oustaz laa rek. waaw oustaz laa moom gis naa solinu oustaz ngay solu waxu oustaz ngay wax lépp oustaz ngay def fuñ la fekk yaa ngi yor ay kaamil yaa ngi ci alxuraan bi yaa ngi ci voilà kon donc oustaz nga. da ngay jàngale waaw loolu lañu yàlla natoo. voilà sa teewaay fii lan la ci mbaan. macha allah di nuyu ñëpp di ziar ñëpp comme ni ñu ko waxee rek suñu teewaay fii nii macha allah comme ni ñu ko baaxoo di defee at bu jot daje famille. mu nekk loo xamante ne lu am solo la at bu jot ñu di ko def daje famille fu waay mën a nekk ñu dajaloo def waxtaan xool naka la ñuy mën a def ba suñu gox jëm kanam ñun suñu biir tamit ñu xool naka la ñu mën a am avancement ci wàll bu nekk loolu moo tax ñu daje fii jugee ba Dakar ñu jugee fu nekk ñëw daje fii nii pour li nga xamante mooy dox mbokk te dox mbokk nekk loo xamante ni lu yàlla santaane la lu Seydina Muhammad digle la loolu moom moo waral suñuy teewaay yi ñëw fii ndax daan nañ fi yàgg di ñëw mais ñëw yi ñu daan ñëw ak ñëw bi wuute na ndax bii lañ gën a am fierté que ñëw fii sax ndax li ñu tax a ñëw fii nii moom la yàlla bëgg te moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam santaane loolu moom moo tax ñu déplacé wu Dakar ba fii nii dama fi jógee yàggul même pas une semaine ñu dellu si waat. mais mbokk jaral na la waaw mbokk moom moo jaral loolu noonu. d'accord moom moo tax ñu dellu si waat macha allah sangu ne si dex gi. waaw ñu nekkoon si dex yi nii rek comme ni ko baaxoo di defee ndax dañuy wax ne defoon nañ ko daaw fekkee déwén dañuy baaxantal loolu moo tax saa yu ñëwee fii nii rek dañuy feddale suñuy kóllëre ci dex bi sangu beesalaat suñu pas-pas loolu moom moo tax ñu nekk si dex bi nii sangu pour rek am mbégte bi nga xamante ne moo ñu tax a andi fii nii macha allah. d'accord jërëjëf Jeew ñu bàyyi la nga sangu ji voilà mbokku téléspectateurs yi kon mbir maa ngi noonu kon waxtu bi daana ko jot nañu alors donc mi ngi noonu Issa suñ cosaan lañ ñëw dañoo ñëw cosaan te cosaan bi cosaan bu yéeme la gis nga fii boo xoolee gaa yaa ngi ci ndox mi di paccax-paccaxi macha allah non ñi ngi def lépp kon donc boo xoolee fa ñu jógee tamit ñi ngi def lépp vraiment macha allah
kon donc ñu ngi sant ñëpp di remercier ñëpp vraiment kontaan nañ trop ci teewaay bi kon vraiment kon gars yi ñu daal di continuer rek dem fee nga xam ne ni aussi mooy waxtaan bi nga xam ne moom la ñu war a defi fële ca tente ba pour mën a yeggale journée bi incha allah kon gars yi. macha allah ñu ngi nuyu ñëpp mboolem mbokku caareen ak ndéereen kenn ku nekk ñu lay fekk fi nga toog di la jox suñu ñaari loxo yu xol di la ko nuyuwee macha allah di jël mbalaanu jaar ak teggin di ko lalal mboolem ku teew si jotaay bi si ndigalu kilifa yi rek ñu def ñaanal magu ndéereen yi ak caareen yi ak mboolem ku nekk si dëkk bi yëpp ñu defal leen ay dog way dawli yi way tawat ñi ñëpp yàlla saafara leen waaye daw li yàlla yërëm leen xaar leen àjjana barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ko defee ñu jàng Fatiha ñeenti yoon ayatul kursi yu ñetti yoon amin amin laxat jaakum ñetti yoon ku nekk def bismillahi rahmaani rahim 50 bismillahi rahmaani rahim 50 juróom fukk inna anzalnaahu fi laylatil qadri ñetti yoon li ilaafi Quraysh ñetti yoon inna axtaynaakal kawsar ñetti yoon qul huwallahu ahad fukki yoon ak benn ku nekk ànd ak bismillahi rahmaani rahim ñu jàng yaa kaafi yaa kaafi yaa kaafi fukki yoon ak benn wala ñu nekk fii ci mbaam commencé ci borom kër gi muy sam papa Mbay Der nga xam ne tey moo fi wuutu ay rakkam ay astaxfirullah ay magam Baye Matar Sele Baye Ousmane Der Baye Aliou Der Baye Modou Sarr taxawaay boo xam ne bi nag macha allah mate na ko ci ba ñuy dund bi ñu génn àddunaat macha allah mate na ko kon Der ñu la ñaanal yàlla yal na yàlla gën la sàmm may la wér guddal sa fan nga yàgg ci kanamu ndeereen di am kontante loolu nag ba ca des sunu sa mag jiiri sa pap Alhaji Malick Sarr nga xam ni diggante caareen la ak ndeereen rek ñoo bokk yàlla def na muy kilifa mbaan tey bu ma nee ci kanamu njaboot bi yaakaar bi dëkk bi am ci yow yal na bu seen yaakaar tas yal na nga ànd ak ñoom ba àjjana ba ca des muy suñu bàyyi Kour Sarr mii nga xam ne tey gannaaw yàlla tey bu caareen amee fii ci mbaan moom la saa ñu la ñaan yàlla bu baax a baax
wutu nga say maam ci kër gi wutu nga say baay ci kër gi wutu nga say mag ci kër gi yal na toogaay bi yàgg lool yàlla yokk sa fan dol sa sutura kii di sunu mag di sunu baay ci côté muy Alaaji Ousseynou Der nga xam ne Assane Der dana ci ñëw du ma ci dugg ndax macha allah tey jii moom waxtaan bi dana saf ndeereen sàpp nga xam ni te lii lu ko waral mooy benn jëmm joo xam ne suñu bàjjen fan jub Der yal na yàlla guddal fanam yal na yàlla yokk wéram puso mbek la yore di ñaw Der ñu ngi koy ñaan yàlla bu baax a baax te loolu mooy dox moom la doom ji di Matar Sa di dox kon nag Ousseynou tey teewul fi waa Téeméer ànd ak rakkam sunu doomu ndey Omar Der ak i ay doomam chef de village ak ñoom Souleymane ak ñoom Yadma ak ñoom Moussa kon Der ñu ngi lay ñaanal yàlla yal na yàlla gën a sàmm may la wér bu loolu passé jëmma ji nag ci diggante Thiarène ak Ndeeraan muy Jaxate Der moom la ñu mag ñi booleel muy kilifa goo xam ne kii macha allah xëccoowul dara lépp ay rakkam def d'accord na ci di ko ñaanal yàlla nag fi Baye Moussa tegoon tànk ma nga lu baax rek la Jaxate xam waaye leen lu baax Jaxate xam ko ma ngi woo waalo woo waa waalo woo waa Ndakaaru woo waa Téeméer ñëpp ku ne bëgg ñu nekk benn Der yal na ay yàgg lool di am kontaan lool ànd ak rakkam jële di Alaaji Maxtaar Sarr di doomu Alaaji Góora nga xam ne Alaaji Góora kii doon wax léegi ki doon jàng ñaan léegi surtout Alaaji Góora la li ko yàlla may si njaboot dugul kenn France ñëpp alxuraan leen dugal waaw macha allah tey bu ñëwaatoon sëtam di wax lii dana gën a bëgg yal na yàlla xaare ko àjjana ànd ak nag sunu mag Ousmane Der di doom sunu baay Iba Sini topp si ñoom macha allah di mag mu baax di koo xam ni kii macha allah xëccoowul dara tey bu dee ca Ndeeraan ña fa nekk si doomu ci kër Youssoufa Der te yàlla na moo fay mag Der ñu ngi lay ñaan yàlla bu baax a baax yàlla na ay gi yàgg lool gars yi nag ku ñu yaay xalif rek dañu yaakaar ne da nga dee waaye xalif taxul dee te yaay xalifu Youssoufa foofu kon nag Der yal na yàlla gën a yàggal yan bi ànd ak Alaaji Baba Sarr di doom si Alaaji Góora li ma waxoon ci ma rek laay wax ci moom délégation bii nga xam ne nag ñoo jóge Dakar la jëkk présenté Mbay Sarr di doom suñu bàyyi Alaaji Issa Sarr kër Issa Sarr ñëw nañu Mbay ñëw na Samba Sarr di doom ci Gunne Sarr ñëw na Góora Sarr di sët ci Mbodja Sarr di doomu Moussa ñëw na kër Moom Sarr Der Aliou Der ñëw na Ndey Ayda ñëw na kër Aliou Bada Maseer ñëw na Fat Der ñëw na kër Baye Mbay Der sëtam ñëw na waaye moom jëmm ji teew na kër Baye Moussa Fambooj sëtam teew na kër Baye Atumaan Der ñëwuñu waaye léegi la maam Awa doon woo ak maam Ndumbe di wax seen ngànt ma rafetlu ko léegi waaye seen participation ñëw na kër Baye sama papa Alaaji Malick Sarr teew na njabootam teew nañu njabootu Moussa Sarr teew nañu parce que maa ngi nii toog njabootu Alaaji Baara teew nañu ndax surtout Alaaji Baara ngi fi kon kër ku fay sant Sarr wala nga sant Der nekk Dakar macha allah teew nañu njabootu Baye Yann bu yokk teew nañu parce que gis nañu teew na kon ñëpp teew nañu ak Ablaye Der mu sunu bàjjen su koy Der macha allah teew na Téeméer sunu mag waxoon naa délégation sànq ñëw na teew jagle nag macha allah kenn du leen wér ci Ibrahima nii Ndeeraan tey seen añukaay bi doon na wér kenn desul seen gone tuuti sax andi nañu leen xanaa mag ñi mënul ñëw rek ñëpp ñëw nañu macha allah njabootu Alaaji Góora bu nee nga ne le Cheikh mii fi la bokk kon dama ni Dakar macha allah ñëpp ñëw nañu et bu loolu passé nag Téeméer teew nañu waxoon naa Téeméer Caabax gis naa ba Alaaji Banda Der ak Aliou Der ak Pape Der ak Magay Der macha allah kon ñëpp ñëw nañu macha allah Der yal na yàlla dafa leen jàmm ak seeni soxna yal na yàlla dafa leen jàmm nu yàgg fi teew kon ñëpp ñëw nañu macha allah li ñu def nag léegi mooy daan waxtaan mais duñu bëgg dugg Assane dugg ci waxtaan bi képp ku war a wax nag di nga wax ku am ñaari orateur di nga wax ku am ñetti orateur di nga parce que wax rek moo la fi indi pour nit ñi jàppante nekk benn
xam ni ndeereen benn ndeereen la caareen dañu bokk ni ndeereen ndey waaye ndeereen ñoo bokk ndey ak baay Assane dafa si dugg benn ndeereen lañu amuñu ba ñu jógee ndeer fii la ñu wàcc fii ci mbaan temuñu fenn téeméer yàggul benn ndeereen lañu lewaay yàggul Alayaana yàggul Yëlur yàggul Kaaji yàggul mbaan ñu njëkk Abdou Fata yàggul Assane nga ci dugg deer kon nag dama bëgg rek yéen ñëpp ngeen dégluñu sama bàjjen awaloo Saar di la ñaanal yàlla di caatu baara selde nekk imaamu mbaan 40 ans fa ay doomam dugg mu dugg fa Saar ñu ngi la ñaanal yàlla bu baax a baax yàlla yàlla gën a yokk sa fan yokk sa wér sama bàjjen fan ci deer ñëwul waaye xaalis sama jëkk dugg sama loxo sama bàjjen awaloo danaa leen ñaanal maay seen bàjjen ci incha allah da ngeen di am ndam te ndam rek la ñu am damay fa bàjjen fan ci deer wala bu doon ku mu gën ñu dagg sa nopp kon ku mbir dana bare ku baax ku soom ne di ñaw yéen turam lu tabax mu lu daan mu tabax yoroom martoom lu dajje ku mu daj bàjjen fan ci defal na mbokk yi ca téeméer defal na mbokk yi ca jagle defal na mbokk yi ci mbaan defal na mbokk yi ca Dakar yàlla yàlla guddal fanam sunu bàjjen naxe deer nga xam ni moo demoon barke démb màkk macha allah ñaanal na ñëpp xam naa li mu jëkk mooy ñaan mooy na ñëpp am jàmm na ñëpp gudd fan na ñëpp wér bu ñëpp dee yàlla ñu dem àjjana loolu la ñaan yal na ko yàlla nangu sama bàjjen aw deer macha allah nga xam ni mooy caatu maa deer yaago deer ñu ngi la ñaanal yàlla bu baax a baax li sama bàjjen naka def yal na ko defee itam déwén yal na nga dem màkk ñu ngi ñaanal bokk yëpp nag comme naañ na dama bëgg rek Assane dugg ci mbokk ñu may ko man am na lu ma war wax ñi nga xam ne ñoo defoon seen alal ba lii am ba lii jag tey foog daañu ko wax ndax mooy tax bu ëllëgee Ousmane Dieng mi nga xam du laal poos day laal poos di ñaan yàlla yàlla dafa leen jàmm kon Assane bismillah sa mbooloo ngoom yaa bokk ak ñoom xam nga li ma xamul am fi nga egg mënu ma fa àgg dama bëgg nga wax ndeereen Atoumane Dieng ñan la jabootee fa mu jaar ña dem foos ñi des mbaan ña dem ña nekk Dakar ña nekk Rissa Tool loolu laa bëgg tey daal ndeer laa bëgg mu leer caan gi moom dana leer bu sobel mais ndeer laa bëgg mu leer nag Assane bismillah